asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak xéewal gu bare di ñaan yàlla na yàlla defal képp ku bëgg yenant bi yal na yàlla defal la jàmm yàlla dimbale ñu yokk suñu bëgg yenant bi defal nu jàmm defal nu sutura defal nu xéewal yàlla saxloo ñu ci yoon wi bi nga xam ne ni Alaaji Modou Ngom moo ñu ko indil mu nekk yoonu bëgg yenant bi bu baax ba doo ànd ak sa sago ndeysaan moo tax yàlla nañ ci sax lépp lu góor gi indi yàlla nañu sax ci loolu ci daraja yenant bi yàlla nañu yàlla dimbali bëgg yenant bi tey muy wax daan ko dëkkee di ko wax di ñu wax Seydina Muhammad yàlla na loolu ñu dem ba di ko dund ci suñuy xol parce que yenant bi boo ko bëggee lépp lu sa xol mësa mel rek jàppal ne te neexu la yenant bi dina ko raxas parce que yenant bi leer la te ku ko xaj-xajal sa xol moom lu mu fa fekk lu la neexu rek dina ko raxas boo xoolee li ñu wutale yëpp mooy kii dafa aw fii kii aw fii kii aw fii waaye ñun ñëpp bu doom suñu xol dafa dajaloo ci yenant bi kon duñu wute ci ay xalaat boo leen seetee bu njëkk ba mu fiy nekk wala ba ñu continuer di téye yenant bi rek boo xoolee jamono yooyu xol yi wutewul bëgg-bëgg bi moo ànd doxalin bi àndoon bokk fi ñu jëm ànd na te it doo gis ne kii am na taxawaay boo xam ne ni li nga war a waxtaane ak moom te mu ne jëmale leen kanam loolu jamono boobu bu si nekk da ngay jàpp ne kii sama nit la donte daf la mag da ngay jàpp ne kii moom laa àndandool ci yenant bi boobu amul ñu naan ay kii moom mag kii moom mag kii ñëpp dañ doon àndandoo ci yenant bi rek di def salaatu alal nabi di respecté julli di respecté koor yi di respecté jaamu yàlla ba nga xam ne ni képp koo mosoon a gis ci ab xayraat boo xoolee jëb bi da nga naan lii moom faar dëgg moo taxaw ci jëb bi waaw mais ndeysaan loolu nag amatul lan moo ko waral parce que topp àdduna ba mu ëpp koo gis fi mu ne nii àdduna rek la topp ndeysaan lañu waroon a tal mu nekk li ñuy sowe ba tax suñu xol yi di féewalu tey loolu lañu bàyyi topp leneen moo tax ndeysaan nitu yàlla lu mu la bàyyi la jàppal ne loolu mooy sa carte d'identité bi nga bën a wane foo ko wane yàlla maanaam ku ko xool rek xam ne yow jaar nga ci loxoy diw ndeysaan tey ay jamono fu ñu mës a taxaw ñu ne nii de waa kër Alaaji Modou Ngom la léegi nag loolu lu ko waral ndax xol yu woroo ku nekk na nga waroon a mel pas-pas bi nga waroon a mel li nga waroon a njëkk a jiital ci sa xol léegi loolu nga bàyyi jiital yow ci sa mbiru bopp ak sa àdduna mu nekk tey lu ñu yàqal ci àdduna bi tey moo tax xol yi déggoowul nañu waroon a mel meluñu ko yëf yi ni mu waroon a nekkee benn mbir rek jëm ci kanam nekkeewul noonu te góor gi loolu rek la namoon bëgg leen yenant bi ragal leen yàlla moytu leen ay teram matal leen ay julli jàppale leen seen biir ngeen jàppante ndeysaan boo xoolee fi mu ne ni xayraat boo ci xool ku nekk dafa mel ni jàmbur nga ndax lan parce que fa ñu daan tase lañ taseetul ci yenant bi lañ doom tase moo tax daanuñu nekk jàmbur suñu biir ñun ñëpp benn la waaw moo tax bépp mbindeefu yàlla sax ndeysaan noonu rek nga waroon mel tey boo xoolee ñun yàlla li mënu tracé ñun mooy ñun
képp koo xam ne yàlla daf la bind rek am na yàlla lum la tarasel bu ci julliti yàlla yi daje woon rek wute doo am mais ñàkk a daje ci loolu moo tax wute di am moo tax góor gi indil ñu loolu yëpp nañu nag yéen fi ma leen di teg na ngeen fexe ba tegu foofu mooy ngeen boolandoo seen xol jàppandoo ci buumun yàlla ba pare bëgg yenant bi lépp lu baax ngeen góorgóorlu si ba pare jàppante seen biir di jàppalante seen biir ba pare bañ a xeebante surtout xeebante bi parce que xayraat warul mel ni ab société boo leen xoolee société dafay nekk administration bi day nekk fële ñii ouvrier yi nekk fii administration bi ñoom ñooy doon ñu nga xam ne nii saawaa ji la ñoom seen liggéey mën na bañ a métti sax ba pare nit ñi di daw seen ginnaaw ndax lan lañu leen di fay ak oto yu ñuy yor wala comportement yu ñuy yor wala taxawin yu ñuy yor loolu buñ ko jàppee nii comme xayraat dafay métti xayraat dal xam nga lu mu war a doon mooy jullit mooy mbokkam ndeysaan bu ñu nee jullit mooy mbokkam rek ñu àndandoog ci jullit kenn ku si nekk nga bañ a xool yow li maanaam li nga am nga bañ ko xool nga xool li la yàlla may nga xoolee ko comme noonu parce que nit moo dara yàlla moo la may bu doom nit day may boppam kon doo dee bu doom nit mooy may boppam doo feebar bu doom nit mooy may boppam kon dara du la dal te ni nga bëggee noonu la yàlla di organiser yi sa àdduna waaye da nga xam ne moo mayoo sa bopp comme mayee sa bopp li nga war a def mooy lépp lu la yàlla dimbalee ci àdduna delluwaatal ginnaaw nga xam ne lii la yàlla jox sa bopp si la de waaye doomu aadama yi si lañ ndeysaan moo tax góor gi loolu yëpp mu nekk si ñun jàngale tey góor gi xoolal bu dee alal am na ko bu dee xam-xam amoon na ko mayu yàlla amul lu mu ci amul wane na loo xalaat loo lu mais kuy wax loo oto ah si kaw lu la fa neex nga xool si suuf fu la fa neex nga xool ba juróom-ñaari suuf si kaw ba juróom-ñaari asamaan lu la fa neex nga xool nitu yàlla bu nekk ku la neex nga jàpp nga jokk ak moom mais tey kooku loolu yëpp maanaam incarné wu loolu li mu incarné woon mooy nañu àndandoo nekk jullit nañu àndandoo nekk benn nañu àndandoo di respecté lépp lu yàlla teg fii ba pare ñu àndandoo bëgg yenant bi loolu la góor gi indi de ba pare na bu kenn xeeb kenn nit bu mu néew doole ba ngeen xeeb ko mais ndeysaan fii moom ku néew doole amoo alal gaa yi teg la fële boo amee gaa yi yëkkati la mais loolu te boo xoolee adduna bi sax presque noonu lay doxee est-ce que loolu yoon la ñaata privilège la nitu yàlla di yor te du yëg boppam mais fii ku yor dara yëg sa bopp wala nga gis ne non affaire bi foog nga yor pour ñu war la respecter wala foog nga yor pour nga war a mel ne boo seetee jamono bi toll na foo xam ne yow boo yorul sax boo waxee ñu ne la waroo wax lu tax loolu yow da ngaa gën kenn yow mi yor gënoo kenn nit ku si nekk ak loo mën a yor gënoo nit parce que nit bu doom yaa gën nit ñi tey boo génnee àdduna ñu wuute la fa ñu lay suul waaye kenn ku si nekk ku génn àdduna ki yor ak ku yorul ñoo bokk fañ leen di denc ndeysaan moo tax doomu aadama foofu lay xoolee mu xam ne lu mu mën a yor si àdduna na xam ne lii daf ko war a jaamoo yàlla ak lu mu mën a doon nag respecté ñi ngay nekkal ba pare yenn saa yi nit dafa war a xam leen gis nga yenn saa yi nga yëg sa bopp ci xeetu alal bi mu la jox wala yëkkatiku bi mu la jox nga def ne yaa ëpp ñëpp xel ndekete ñi toog fële xel bi ñu am yow amoo ko moo tax kenn warul xeeb kenn nit ñi dañu war a jàppante ngir yàlla li ëpp importance te doomu aadama bi di ko war a def te bu ko defee dootul gis boppam lu dul jullit ak mbokkam lay gis mooy bëggal yenant bi ba pare nga bëgg ku bëgg yenant bi góor gi foofu rek la ñu tegoon nañu bëgg yenant bi nañu bëgg ku bëgg yenant bi boo bëggee yenant bi bëgg ku bëgg yenant bi dina tax ne lépp luy nekk ci xeetu xol tey yàkkal doomu aadama bi tey lor doomu aadama bi tey delloo ginnaaw doomu aadama bi yow loolu yow du la dal parce que yenant bi maanaam
moom yàlla moo baaxal léppam moo tax fu mu dugg ci xol day baaxal foofu. moo tax yàlla nañu yàlla dimbale ñu am taxawaayu jullit, ñu am taxawaayu jaamu yàlla, am taxawaayu nit ku baax, am taxawaayu jëmale lu baax fu baax. ndeysaan buñ ko defee góor gi dinañu teg ci yoon yu gën yi ñu amul woon. moo tax souvent góor gi ci loolu rek la daan wax, yàlla nañu yàlla dimbale bu kenn xeeb kenn, bu kenn am taxawaay boo xam ne ni sa da nga dem ba boo bëggaatee dugg ci nit ñi dalay jafe. boo xoolee xee mbooloo mi noonu la, day dem ba ku nekk bëggul pousser wu sa morom lu dul dañoo isolante. est-ce que loolu yoon la? bu ñu bokkandee lu ñu bëgg, bokk fi ñu jëm, xam luñ ñu wax ba pare ñu bokkandoo ku nekk lu mu dégg, est-ce que ñun dañoo war a ignorante? kenn ku si nekk na dellu si war xelam, ñu xam ne li ñu àndandoo benn ànd la. buumu yàlla bi dañ ko war a jàpp te bañ ci teqal ko. bu ne nag dañu topp yeneen yi buum, loolu teqarli ko dong lay jur. moo tax góor gi di wax ahli Mustafa la siina tamasakoon. ndeysaan mu ne waa kër yanant bi mu ne la siina mooy gaa ñi nga xam ne tamasakoona dañoo jàppante. ndeysaan ay waa ji la ngom mu ne yow ma baasana maa Mustafa. ndeysaan ñi nga xam ne ñoo jàppante te teqarli ko wuñu, ñooñu ñooy ànd ak yanant bi, fa yanant bi nekk fa la ñu nekk. waaw mu ne la siina tamasakoona, mu ne ñi may wax ne dañ ne ñi may wax li may wax ci wàllu jàppante, mu ne lillahi wa Mustafa, mu ne dañu nekk jàppante boo xam ne ngir yàlla. bu ñu jàppante ngir yàlla mu ne loolu mooy li ñu taamu. mu ne yow ma baasana bésu dékk ba, mu ne maa Mustafa, mu ne ñooñ ñooy ànd ak yenant bi. kon nga xam ne jàppante ngir yàlla ak yenant bi moom mooy affaire bi. jàpp nit ki ngir alalam, jàpp nit ki ngir darajaam, jàpp nit ki ndax moom danga am intérêt si moom, loolu du intérêt. intérêt yi jàpp mooy nga jàpp nit ki ndax yàlla ak yenant bi, ngeen ànd ci yàlla ak yenant bi, ngeen àndandoo jëm ci yàlla ak yenant bi. foofu lañu góor gi di xaar. mooy tax yàlla nañu yàlla dimbali ñu xeer képp ku nekk ci mbooloo bi nga delloo si wax sa xol, raxas sa xol, fóot sa xol, xam ne ñun xol yu tilim duñu yóbbu fi ñu bëgg. maanaam xolu bëgg yenant bi moo ñuy àndandoo fi ñu bëgg. moo tax yàlla nañu yàlla dimbali ba nga xam ne nii dinañ xam fi ñu góor gi jëlee woon ak fi ñu yóbbu woon, ba nga xam ne duñu delloowaat suñu bopp fa mu ñu fekkoon. ñu ñaan yàlla fépp fu ñu yóbbu ñu gën koo yokk te bañ koo wàññi. yàlla nañu yàlla jàppale ba ñu tegu si yoon bi, àndandoo ci jàmm, àndandoo ci bëggandoo yenant bi, ba pare jëm ci yoonu yenant bi, ba pare di ko doxal. ku si nekk nga yéene sa morom jàmm, wala nga yéene sa mbokk jàmm. ku nekk na yéene jàmm, yéenante jàmm bi na am. ku nekk nga am ci nit njorto bu rafet. bu ko defee tey lépp lu góor gi tey tracé woon ci ñun, tegoon ñu ko, waxoon ñu ko, amul guddi amul bëccëg mu nekk si ñun ci loolu pour rek ñu baax rek. yàlla dimbali ñu ba ñu tegu ci yoon woowu. moo tax yàlla nañu yàlla jàppale ñu xam ne xayraat ñun daal yenant bi lañ ñu jox. nañu àndandoog yenant bi, parce que mooy fóot suñuy xol, di fóot suñuy xel, di fóot suñu lépp. ndeysaan damay xool ay jamono rek, ba ñu gisee benn nitu yàlla mu ne ma Tapha, boo bëggee doo ñàkk dara, mu ne ma na nga baax ci xol, baax ci xel, baax ci poos. mu ne ma man de noonu laa meloon, moo tax ñàkkuma dara. kon ndeysaan ay waay loolu mooy conseil bi. yal na yàlla dimbali ñëpp ñu baax ci xel, baax ci xol, baax ci poos, parce que loolu yëpp bu nu dalee kenn si ñun du sonn. surtout seetante bi, nañ bàyyi xel ci seetante bi, parce que tey isolante bi moom moo tax tey nañu nekkee woon en bloc jëmandoo ci yoonu yenant bi, loolu yëpp dafa yàqu.
nañu waroon jàppandoo benn say jamono ci yenant bi ñu góor gi jox, parce que góor gi xam na ne ku jàpp ci yenant bi doo teqarli kook sa moroom bëgg, parce que bëgg la, bëgg asiye la, te li ñu bu ku bokkandoog bu ñu bokkandoog la ñu bëgg rek dañuy jëmale ci li ñu bëgg. waaw waaye bu ñu bokkandoo lu ñu bëggul, maanaam bu dee suñu xol bokkandoowul li mu bëgg du ñu jëmale ci yoon bi ñu bëgg, waaye bu ñu bokkandoo li ñu bëgg mu jëmale ñu ci yoon bi ñu bëgg. yàlla nañu yàlla dimbali ñu bokkandoo li ñu bëgg ba mu jëmale ñu ci yoon bi ñu bëgg. yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu taraanga, teg ñu ci yoon siraatal mustaqim ba kenn du dënk. képp koo xam ne newoo woon ci yoon yàlla na la yàlla jubbante ba ñu xam ne yoon wii mooy yoon bi ñu góor gi tegal te ñu war see àndandoo te mu jëmale ñu fi ñu bëgg. parce que góor gi moom li mu war a wax na ko, waaye ñun ñoo ci des. waaye nag yàlla nañu yàlla may xol ak xel ak xalaat ba ñu mën a tegu fi ñu mu ñu teg, ba mën a ànd ci li nga xam ne ni tey moom la moom mooy yoon yi mu ñu teg, mu nekk yoonu yenant bi. ñun ñëpp ñu bëggandoo yenant bi, di yëg yenant bi suñu xol, ba fu ñu mën a tegu ñu xam ne non yenant bi mooy lépp. parce que yenant bi ku mu fees sa xol leneen moom c'est fini, dootu fa dugg. moo tax ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullah.